ci yem Serigne Touba dama lay dëggalal rek nee na booy wax ak moom doo ko mën a yey ndax loo wax mu teg ci dara. école bi ngeen di romb ci Ngaabu tubaab yi ñoo ne woon sëñ Touba dañ ko fiy def te yaay wut ña cay jàng te da ngay fay kay jàngale te yaa koy sàkket mbaa nga tabax ko sëñ bi nangu waaye ku dem doo jàng mooy wax nee na ñu ne ko yaa ngi leen di yabal waaye du njàng sëñ Touba dema nee na mu ne ko yabal leen ñu jàng laa man waaye duma leen gàccim njàng ne ko ndax yow ku la gawoon ci jàng wolof dana la neex na nga ko xool da nga ko ci gis nee na ñu ne nañ ci sàkk pexe ñu wut benn tubaab bu tudd Fatina Touré yebal ko Ngaabu mu di fa jàngale waaye amu fa lu mat weer jébbalu ci Serigne Touba ne ko damaa bëgg tudd saw tur ñu tudde ko Ahmadou Bamba Mbakke wax na ne mas naa invité Serigne Touba Jurbel da nga ko ca gis mu ñëw mu ne ko man tey doyewuma la service danoo baaxoo bu nu amee xarit di ko woo ngan ma bëgg nga wax ma loo bëgg sëñ Touba ne ko defaral ma café waaye ci sama kanam nga koy tàngale nee na fekk baayam donne na ci maamam benn cafetière boo xam ne guerre bi amoon diggante France ak Russie bañ fa demee ca lañ ko jëlee moom ko denc ko nee na keroog laa ko mës a génne tàngalal ko ci café mu ne ma des na ma ne ko mu ne ma suukaru su bekk sama borom daf ma ko tere tel si nga may wutal mu yónni booyam ca marché Njaareem mu wër gisu ko mu ne ko kon jox ma café guñ suukarut gi ma naan ko sëñ Touba naan café guñ suukarut gi ba noppi teg ca leneen ne ko kopp bii ma naane denc ko te bu ci keneen naanati mu def mu baare wax ne dafa mel ne moom dafa xam boppam ndax ni ñu koy wormaale ni lay wormaale boppam moo tax na ngeen xam li ngeen am te dafa am lu bon ci nit mooy complexe ñaara ci am bu Oedipe ak bu Freud bii da lay yëgloo sa bopp ba nga defee ne yaa gën ñëpp amul njariñ bii xeebloo la sa bopp ba nga defee ne ku jóg gën la loolu it bu mu nu dal màggalu Tuuba gii nu nekk yaakaar naa ne ambassadeur u Brésil mi ngi fi waxtu wi nga xamee ne yéen a ngi dundal seen màggal jàng alxuraan joxe ñam tudd yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom it ca lam doone seeni aada ña ngay def lu tudd carnaval de Rio de Janeiro te li ci kiimaanu mooy bu ñu koy def état ba day mobiliser moyens yëpp te li ci gën a metti mooy dañuy dox ñoom mobile du ñu leen fekk ci kër du taxaw benn bërëb ambulance yi day dox wote ndox yi day dox secours yi day dox loolu lu doy kiimaan la te ay fan lay doon ñu topp leen ba wóor ne àggal nañ ci la ñuy def moo tax sunu borom ni wala tahinu fi ibtigaa il qawmi in takunu taalamuuna fa innahum ya'lamuuna kama taalamuun wa tarjuuna min allahi ma la yarjuun ñéppay sonn ni ngeen di sonn yéen jullit ñi te yéen a ngi yaakaar ci li ngeen may sonnal loo xam ne ñoom yaakaaruñ ko ci sëriñ Tuubaa mi ngeen tuddee sëriñ bu mag bu ngeen demee ca sud-est asiatique am na fa pàkkub suuf bu tudd Tibet xaw a niroog Tuuba ci tur am fa dëkk bu ñuy màggal bu tudd Dharam Sala niroog Daaru Salaam ka ko jiite ñu di ko wax Dalai Lama lim tekk ci Chine mooy sëriñ bu mag bi bu leen xeeb seen bopp da ngeen ciy jàpp te bañ a xeeb keneen mbirum yàlla nag dafa nanguwul bu la xasee yëkkati yàlla du nangu kenn bokkati la bu ngeen ko seetloo bu ngeen jógee Ndakaaru ñëw ba Njaareem tableau bi wane fi ñuy jëm bindu Touba Mbakke la bind waaye kenn jëmul Mbakke Touba lañ jëm kiy joxe météo du figuré ci biir carte bi Touba te ginnaaw Touba waxuma njàmbat de damay leeral mbirum yàlla nim def dul nangu bu la joxee cër dalay yoral boppam ndax bu keneen jàppee mu wàcc ak moom du ngeen ci gis Touba Linguère Fatick yooyu ngeen di gis te fii ci bu dee population 2 millions ak nangam ñoo fi ne Seydina Moussa ba ko Firawna meree daf ne l'obélisque biñ ko tuddee woon monument yi ñu doon bind ay turam nañ ko effacé te génn ko dëkk bi waaye xam nga lu ko ci yàlla fayee suuf sépp
wa awrasa allahu Muusa wa li qawmihi al arda mashariqa al ardi wa magharibaha loolu la ko ci yàlla fayee xeetam bi ci ñi gën a tedd lañ bokk. Firawna kenn gisatul mbokkam Sëriñ Tuba da ngeen koy jox cëram yéen taalibe yi da ngeen di nangoo niru li ngeen doon jébbalu gi gën a rëy ci li ñuy wax ci murit sunu borom daf ko wax ci alquran ndaxte jébbalu mooy maa ngi nii ni ab malade di def docteur rek la ni ab élève di def ka koy jàngal rek la ni ab liir di def ndeyam ji ko jur la bàyyi ko mu defar ko loolu la waaye jaam kenn ko am mu yàlla waaye fala wa rabbika la yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima loolu la alquran wax yàlla dafa giñ ne maa ngi giñ ci sama màgg man yàlla ne yow Muhammad ak luñ la mën a wax li ñuy wax du dëgg li fekk dikkuñu ne la jébbalu nan ci yow bàyyi nan la ak sunu bopp looloo tax Sëñ Tuubaa digle jébbal lii ñu tuddee sujjóot doonu ko foon loxo la tudd waaye même bu tuddoon sujjóot yàlla bi mu bindee aadama def ne nañ ci sujjóot ñëpp sujjóot ci Seydina Yuusufa dafa gént fukki biddéew ak benn di sujjóot ci moom weer wi ak jant bi di sujjóot ci moom lu gudd la waaye fa mu mujj dafa am ba bokkam yépp dajee ndeyam ak baayam mu teg leen ci kaw lal bi toog dend ak ñoom fukki doomi baayam yaag benn tàmbali di sujjóot ndeyam ak baayam it jóg di sujjóot kon xanaa koo bokkal ñu di yonent bu kenn waroon a bañ a sujjóot ci keneen ñooñu duñ ko def ndey ak baay it ñoo gën a màgg ci àddina dañoo jóg moo tax mu daal di mel ne ahada ashara kawkaban mooy fukki doomi baayam yaag benn wa shamsa wal qamara mooy ñaari abo ñaari waajuram loolu yépp dafay mat di leeral tariqa ak yi nuy def fii jëkkut ci noonu li jëkk am gannaaw yonent bi ci ngir mooy abi xanifata te juróom-ñett fukki at gannaaw yonent gannaaw hijra ci la ko sose malikum nu anas gannaaw juróom-ñeent fukki at ak ñett shafii gannaaw téeméeri at ak juróom fukk ibnu hanbal gannaaw téeméeri at ak ñeent fukk ak juróom benn hadis yi ñuy dajale ibnu ishaq moo jàngal ibnu hisham siira te siira yi ñuy jàng ci Sénégal yépp ibnu hisham moo ko def te kooku moom itam gannaaw yonent bi am na téeméeri at soog a feeñ bi yëf yi daataa dox dëgg mooy as siqti wal junayd siqti mooy nijaay junayd iraq la ñu nekk seen ñaari bàmmeel yi dañoo dend ñoom ñoo leeral sharia ba xam ne shariatu dafay ànd ak xaqiqatu shariatu kese mooy sakket wu amuti xer xaqiqatu mooy xeri kese yu amul sakket waaye lu bon bon xer dana taxaw moom bu amul sakket sakket nag bu amul xer dadul taxaw waaye nag dañ leen di boole ñu dikk ci sëriñ Saalihu ñi nga xam ne nag ñooy bokki jullit yi bokki wëlëre yi dama leen di sant ndax nañ war a mel nañ ni ndax dañoo wax ne koo yilifut ku ne sa nawle la kon nawlonte lañ seq ñoom te nawloo nañu sëñ Saalihu te jàpp nañ ko waaye nun ñi mu yilif nag dafa am noonu war a jëflante ak moom ma di leen xamal ne nit la ñuy màggal ci moom doo ko xool gis ko dëmm yi ngeen baal ma ak dëmm yi kenn du xoolu dëmm xam ne kii dëmm la daane ca biir te kenn xamut lu mu sawa yi nekk ci Houston ci Cap Canaveral lañ xam bay dem ci weer wi kenn du ne xool xam ko te ma nga ca ñoom ñuy dem ci weer waa ki ñëw kon sëñ Saalihu nooyaay bi woyof bi yërmande ji bu ñu ko topp nañoo am fuñ ko yem nañoo am fuñ ko yem ndaxte sunu borom dane wa man yataadda xuduud allahi fa ulaika hum zalimun te kenn ku ne it
war ngaa natt sa bopp ci mbir mu ne ndax sunu boroom sax bokkaale bi mu ko teree dafa wax ne maa ngi leen di leeral li tax ma bañ ku ma bokkaale te ci yéen laa koy misaal ndax nangu ngeen li ma leen may ciy soxna ak i alal ak i oto ngeen ñëw fekk kenn di ko jëfandikoo ni ngeen ko daa jëfandikoo noonu ngeen ko bañee ni laa bañe mayit sama nguur gi ku ko bokkaaleeg man kenn ku ne na seet boppam nam bëggee ku ko aar nam bëggee ku ko may jàmm nam bëggee ku ko bàyyeeg boppam mu xaaxtandiku ñoo xam ne daa waxut waaye bëgg na ko te kat wolof dane bukki bëtt bunt bant benn bëtam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ya faiqa alxalqi maan bilqahri nafsi wa diini summa ahli walwalad wa maskani laka wadiatun abad wa hakada dunyaaya مع أخرايا ففيهما عن نصر في الرزايا واصرف عذاب النار عن جملة من بيتعلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقارب في الطين أو في الدين والأجانب وارحم جميع الأولياء والأمة ولتكشف الذي اعترى من غمة ليس لأمة النبي سواك يا مكثرا صببت لي جدواك واشغل عداك بسوى ما يفسد نهج نبيك وذد من حسدوا واشغل عداك بعداك واصرف قلوبهم عن ضر ذي التعرف واصرف قلوب المؤمنين لسوى ضر الذين أحسنوا معا سوى واشغل عبادك بفعل الأمر لا باقتحام النهي يا ذا الأمر وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين